mais bu fekkee ne dañu dem ci loi bi Amadou Ba bëgg a def mooy dañuy takkal fas bi ngalab rek ne ko yow fii ngay xool mais loolu du rupture. Et c'est pourquoi nos députés ont voté contre. kon nu ñu mënee ne Pastef da doon négocier loi d'amnistie alors que Pastef a voté contre est-ce que su majorité bi voté woon contre comme Pastef loi bi dina jàll. torture ak crime ak génocide comment dirais-je attentat moo xam kidnapping porté disparu yooyu yëpp xam nañ ni mënul bokk donc boo nee yooyu nga génne mooy da ngay. kon lan moo fi jaar tëb ak ñii naan kenn mënu ko abroger parce qu'il y a déedéet man nga doon may bëggatuma nañu génne loi d'amnistie bi. ñun ñëpp ñu dem uyu ji ñun ñëpp. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax caat bu yaanaamaar lañ leen indil tey ak Maïmouna Ndour Faye ak Ousmane Sonko nañ leen dem déglu ji vidéo bi caat mi xelam bi dafa laaj mise à jour quoi ñu dem déglu ji li caat wax après ñëwaat léegi. li ma intéressé mooy tappale bi ànd ak loi li Amadou Ba bëgg a proposé tappale bi mooy lan li Amadou Ba wax ne moom la bëgg ñu dindi ko ci kii bi ci amnistie bi. loolu mënul bokk ci amnistie déjà man c'est ça mon problème li mu wax amul nu mu mën a bokkee ci amnistie ça veut dire que Macky Sall en votant cette amnistie dafa violer lépp luy loi lépp luy charte internationale lépp Macky Sall daf ko violer donc Amadou Ba bu ñëwee ne day dindiwaat loolu sama xel mënu ko jël loolu sénégalais yi la ñuy fooye mais xam nañ ne déjà loolu mënul bokk ci amnistie moom ci boppam mu wax ko mu ne même bu affaire bi jàlloon. kenn kuñ ci xalaat ne moom la boo génnee Gambie gii mun nañ laa jàpp juge la xam loolu yëpp ci information yëpp nga ñëw ne loolu nga bëgg a def non bul ñu foyee duñ ko nangu loolu lañ bëgg a nëbb xamuñ ko ñun dañu ne nañ abroger la loi et que justice soit faite et lumière soit faite sur tout ce qui s'est passé justice symbole mooy balance équité mais bu fekkee ne dañu dem ci loi bi Amadou Ba bëgg a def mooy dañuy takkal fas bi ngalab rek ne ko yow fii ngay xool mais loolu du rupture. dañu ne woon loi d'amnistie bi dañ koo négocier mu méngoowul ak dëgg ndax loi d'amnistie bi ñu ko andilee ñun dañ ne ànduñu ci bu dee ñi nga xam ne ñoo rey ñoo torturé ñoo gaañ dañ la dugal ci loi d'amnistie bi ñu ne ñun bu dee loolu d'accorduñu ci bu dee nag loi d'amnistie pour uniquement les faits politiques bu boobaa d'accord nañ ci ñu ñëw ba fii Assemblée nationale ñu ne déet defe naa madame le ministre de l'époque moom la ko député yi fii laaj député Pastef fii mu ne lépp a ngi ci boobu maa nga woon fa ma newoon ci sama hôtel 5 étoiles bi mais ca boobu laa fexe ba woo député yi Ayib Daffé ngi nii ne leen voter contre cette loi parce qu'on n'acceptera jamais une loi qui absout ay nit yoo xam ne la ñu def lu garaaw la et c'est pourquoi nos députés ont voté contre kon nu ñu mënee ne Pastef da doon négocier loi d'amnistie alors que Pastef a voté contre est-ce que su majorité bi voté woon contre comme Pastef loi bi dina jàll kon am na loo xam ne mais problème bi newul foofu comme d'habitude ñoom seen spécialité mooy loolu même si communication la ñuy jàngal mooy toujours il faut polluer l'atmosphère il faut nga fexe ba nërmel xelu Sénégalais yi ñu génn ne loi d'amnistie bi de toute façon voté nañ ko ba pare ça a bénéficié à Pastef waaw léegi Pastef la bénéficié woon Pastef bëggul wax ji jeex na kon lan moo fi jaar tëb ak ñii naan kenn mënu ko abroger parce qu'il y a déedéet man nga doon may bëggatuma nañu génne loi d'amnistie bi ñun ñëpp ñu dem uyu ji ñun ñëpp man ak keneen nañu génne loi d'amnistie fi jar a ragal mais bii dañ ko taillé pour benn groupuscule de sénégalais yi ci war a mën a bénéficier wu ak des sénégalais yi ci war a en pâtir moo gën a garaaw parce que ça concerne des milliers de sénégalais donc attention Amadou Ba bu mu ñu foyee parce que li muy wax xeluwul loolu mënul bokk déjà ci amnistie torture ak crime ak génocide comment dirais-je attentat moo xam kidnapping porté disparu yooyu yëpp xam nañ ni mënul bokk donc boo nee yooyu nga génne mooy da ngay parce que moom dafa ne dafa bëgg nee na bi ñu nekkee en commission dañ interroger Aïssata Tall Sall
laaj ko ndax torture traitement dégradant inhumain ndax ci la bokk mu ne bokku ci ñoom ñu ñëw en plénière wote loi bi formuler ko noo xam ne ñoom jàpp nañ ne dafa ëmbaat lépp te Amadou Ba mu ne Sénégal convention ak traité yi mu souscrire sur la protection des droits humains mayu ko mu def le tabula rasa ci li nga xam ne moom mooy les actes de torture ak les traitements dégradants et inhumains. La loi elle est claire amnistie bi dafa leer démontré nañ ko délimité nañ ko dans le temps 21 la 24 délimité nañ champ bi mooy lan la. février 2021 ba février 2025 wax nañ lan la 24 wax nañ lan la yan fee la léegi loo ciy expliqué Amadou Ba lan lay ñëw di éclaircir pourquoi muy éclaircir loi boo xam ne moom créé wu ko voté wu ko d'accord ci woon bi ñu koy teg lan la ñuy ciy leeral xam nga lan mooy wax ji c'est du tappale et je le redis dama ne nañu abroger la loi te nañ arrêté parce que xamul tax Aïssata Tall Sall kan la sa noon di sang ngay set te Aïssata Tall Sall qui vient expliquer la loi naan ay ñëpp la ñuy delloo kaso c'est pas ça tout le monde sait que aujourd'hui le président Bassirou Diomaye kenn du ko delloo prison le premier ministre Ousmane Sonko kenn du ko delloo prison le président de l'Assemblée nationale kenn du ko delloo prison mais su boobaa c'est au juge de voir Fadilou Keïta lan nga wax da nga ne est-ce que mon frère a été tué loolu mënu ma la ci tëj Ousmane Diagne lan nga wax da nga reetaan non loolu du ma la ci tëj Aliou Sané da nga demoon di seeti Sonko non loolu mënu ma la ci tëj mais après derrière il y a des gens yoo xamante ni nii dañ leen peut-être dañ leen gis wala ñu jàpp leen ñu yore ay cocktail wala ñu lakk ay kër wala ñu lakk ay parking de bus wala autre chose ah ñooñu ñoo gën yeneen Sénégalais yi c'est pas vrai. parce que dañ même juste ma eggali man je veux que la lumière soit faite sur lépp loo fi xewoon bisu Yarax bi dama bëgg a xam ndax gouvernement Macky Sall moo ñu doon manipuler inventé benn attentat wala ndax am na. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm sama gars yi seetaan ngeen vidéo bu pare maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partage vidéo bi. tey Thiat lañ leen indi loon bu kër gi ak Maimouna Ndour Faye ak wax ji nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko Assemblée nationale ak li nga xam ne Thiat loolu la tuumaal Amadou Ba bu Pastef man nag Thiat dama yaakaar ni Thiat nekk fi woon quoi Thiat daal comprendre dara li xew ci réew mi yëpp xaw ma gars yi dañ ko wóol ci ruxu tegal ko ni mu demee xaw ma mais Thiat daal réer na quoi Thiat affaire yi raw na la bu yàgg terrain bi daf la raw bu yàgg Thiat da nga waroon toog xaar ba xool situation réew mi nu mu demee ngay soog a wax quoi ndax Thiat déglu nga Amadou Ba mu wax yow nga ñëw def émission toppaat ci li Amadou Ba wax yépp nga wax ko bu paree noonu nga ne loolu mënul nekk quoi Thiat est-ce que déglu nga Amadou Ba bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax li nga xam ne loolu la Amadou Ba wax ak li nga xam ne yow loolu nga wax lan mooy différence bi quoi même Maimouna Ndour Faye moo la koy expliquer mais yow comprendre Thiat dafa laaj ñu 800 jours la quoi ndax yow instant bii nekkatoo fi yow da nga defoon absence bu yàgg moo tax xamoo sax li xew ci dëkk bi instant bii nii moo wax la li xew nag nit ñi Sonko lañ gëm quoi Sonko lañ topp lu Sonko wax loolu lañ wax lu Sonko waxul waxuñu ko pour muy clair quoi est-ce que yaa ngi may dégg Thiat bul di mbubboo askan wi naan askan wi nii wala askan wi nee gis nga Thiat boo nee loi amnistie bi lépp lañ war a tegaat ci yoon Thiat dama la laaj benn affaire quoi biñ waxee dañoo war a jàpp ñu doon taal station yi kan ak kan la ñuy jàpp quoi ak kan ak kan lañ bàyyi kan ak kan lañ war a bàyyi est-ce que yaa ngi xalaat buñ ne dañuy jàpp manifestant yi kan ak kan la ñuy jàpp quoi buñ ne station biñ taal na le dañuy jàpp ñi ko taal buñ ne BRT bi dañuy jàpp ñi ko yàq kan ak kan la ñuy jàpp wala kan ak kan la ñuy bàyyi affaire bi même boo xamul droit xalaatal rek li jaadu quoi xalaatal li jaadu nga wax ko loolu moo jaadu quoi kan ak kan la ñuy jàpp wala kan ak kan lañ war a bàyyi ci affaire yi fi xewoon quoi bu ñu waxantee dëgg rek ku nekk xam nga kan lañ war a jàpp ak kan lañ war a bàyyi fekkee yow am nga xel di xalaat quoi waxuma laa ñuy dem ci justice nag di laaj di àtte foofu noonu mais buñ xalaatee rek ñi am xel xam nañ kan lañ war a jàpp ak kan lañ war a bàyyi noonu la fa demee ñu àndoon ak Ousmane Sonko boo leen bëggee jàpp kan ak kan nga siy jàpp wax leen quoi nañ waxante dëgg quoi kan ak kan ngay jàpp ci waa Pastef
Thiat sax wax na ko Fadilou Keita li nga xam ne loolu la woon jaru jàpp xanaa li ma yaakaar du dëgg de xanaa rey ñu sama frère Fadilou Keita loolu la wax ñu jàpp ko am ku publier benn emoji reetaan ci paasam ñu jàpp ko am ñoo xam ne ay militants Pastef lañ quoi dañoo taaloon ay pneu ci mbedd bi ñu jàpp leen léegi noonu ñooñu est-ce que boo lay indiwaatee loi amnistie bi ñooñu noonu yëpp dañ leen di jëlaat yóbbu kaso wala président Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne moom lañ fal instant bii nii dañ koy jël yóbbu prison wala Ousmane Sonko dañ koy jël yóbbuwaat ko prison affaire bi dafa am yoon quoi Thiat bu ñu naree indiwaat loi amnistie bi lépp mënul see bokk loolu mënul nekk lépp mënul see bokk dafa am nag loo xam ne du rëcc rey torture yi loolu du rëcc arme yi ñu doon jox nervi yooyu noonu bu ñu leen jàppee kenn du bàyyi mu sedd kenn du leen dugalal loi amnistie ñi leen doon jox arme yi kenn du leen baal ñi jënd ji woon arme yi kenn du leen baal ñi doon rey kenn du leen baal noonu la fa demee quoi ku am xel di xalaat war ngaa xam ne affaire noonu lay demee ñi doon torturer nit ñi ak ñi doon toroxal nit ñi ak ñi doon rey nit ñi fii daal kuñ fi war a jàpp mooy chef de gang bi Macky Sall lañ war a njëkk a jàpp après ñi ci tegu di ci tegu ministre yeeg yeneen gars yeneen ñi doon jël nervi yi ak mbër yi nga xam ne ñoom lañ doon liggalool di jël ay nervi ñoom ñëpp lañu war a jàpp Macky Sall nag mooy chef de gang bi moom lañ war a njëkk a jàpp loolu mooy dëggu kaa mooy yoon loolu mooy dëgg mooy yoon sénégalais bu ne am nga droit manifester am nga ci droit quoi loolu kenn mënu ko tere kenn léegi buñ nee manifestation taal ñoom ñëpp dañ leen di jàpp aywa dem leen jàpp leen ba ma xam dem leen ba ma xam ndax da ngeen di dox bu fekk nit mu toog nga ne 2021 da nga doon taal kaay ñu jàpp la gars yi bëggee naa leen bu baax a baax waaye parfois damay énervé quoi ndax waxu gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo